gars yi Bah Diakhaté nëga ni maanaam bu fekkoon Ousmane Sonko tal na ko wala mu lijjanti ko nëga ni woo nañ ko bu yàgg a yàgg gars yi compte Anita Diop bi ngeen doon dégg Bah Diakhaté bokk na ci administrateur yi du kenn nit nag moo géré compte Anita Diop. Anita Diop benn compte la buñ créé boo xam ne si ni ki ko créé ci Pape Malick Ndour lay liggéeyee xaritu Pape Malick Ndour la ak jigéen la. Bah Diakhaté ci administrateur yi la bokk maanaam ñiy dugali information Bah Diakhaté ci la bokk am na ci ku dëkk Kaolack ku góor d'ailleurs kooku sax moom lañ dugal compte email am ci kii bi ci bi ñuy ubbi affaire bi kooku lañ dugal compte email am Bah Diakhaté mii ngeen di gis nii ci la bokk ak ñeneen Bah Diakhaté nag ni su fekkoon ñu nekk di leen raasaatu di leen jeex da nga tal leneen lu dul nekk fa naan da ngay saaga Ousmane Sonko yow Bah Diakhaté yow waaye dañ laa tëlagul ndax dañoo nekk ci liggéey réew mi munoo ne da ngay defar réew mi nekk ci ay urgence xiif baak ñoom seen yooyu yëpp nekk fa nga naan da ngay jàpp ay Bah Diakhaté di leen dugal kaso. sama waxu démb mooy sama waxu tey gis nga les patriotes gars yi yéen ñi dañ ne ci terrain bi di xeex ak ay takk der Ousmane Sonko jaral leen seen bakkan ngir yàlla Bah Diakhaté mi wër bu ëllëgee balaa wax ci Ousmane Sonko dina wëndeel làmmiñam yi juróom-ñaari yoon xalaat li mu war a wax. ñan lañu ndax nag ñoom noonu lañu yore woon réew ma de ku leen neexul ñu jàpp la noq la Pape Abdoulaye Touré exemple la ak ñeneen te dañ doon dóore te teguñu ko ci benn dëgg ci dëgg ngeen koy teg ndax dafa saaga président Ousmane Sonko te teg ko ci wenn yoon teg ko fenn daa bëgg ñu jàpp ko kaso pour mu victimiser wu doon dara yàq deru Ousmane Sonko bitim réew bu leen ko nangu ñu lañu mu jeex Ousmane Sonko du yónni kenn muy noq Bah Diakhaté de Ousmane Sonko du jàppalu Bah Diakhaté ndax du bëgg Bah Diakhaté yàq réputation yéen ñi nga xam ne yéen Ousmane Sonko xeex ngeen ba tàyyi ndax Ousmane Sonko te mosu leen a xeexloo yéen a war a ba mu day tànkam ndax Bah Diakhaté def na vidéo saaga na Ousmane Sonko wax na ci lu ko neex traité na ko na borom ñaari tur yi te tegu ko fenn tegu ko fa xam na ne réew ma démocratie moo fa am fi mu toll nii moo tax mu koy def mais war nañoo démocratie nag day am ay limites ma ne Bah Diakhaté patriote yi bu ñu amee fulla ñi tëddoon kaso ndax Ousmane Sonko luñ ko bëgg a def ñooñu war nañu maa la wax lii Sénégalais yi